yaqulu dana wax man ki nga xam ne laysa yazaalu musta deñ yaxmadu di sant malikahu boroomam al abdu jaam bi alxadiimu kay aji liggéeyal ahmadu ahmad. sëriñ bi wax mooy xamle boppam nee na mooy jaamub yàlla di surgab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal. nee na moom nag musta jóg ci sant yàlla jamono ju nekk rek mi ngi sant yàlla moom kooku nag di ahmadul xadim moom mooy bëgg a wax li muy wax mooy lii alhamdu li ci tàmbalee alhamdu ba téere bi jeex loolu mooy waxam ne nee na alhamdu ak cant lillaahi ñeel na yàlla alladi ma nga xam ne ahsana rafetal na lii ñeel ma ihsaana man rafetalu koo xam ne laysa yazaalu musta dañ muhsina di aji rafetal. nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne ni moo ma sellalal rafetal ma ba ma mel ni koo xam ne musta jug ci def lu rafet. yàlla daal moo dox xéwal googu moo ko defar ba mel ni koo xam ne musta jug ci def lu baax kon na maa ngi sant yàlla ci loolu. ahmaduhu danaa ko sant wa jaada tabe na mooy maye na bi tawxiid ci tawxiid muy xam-xamu bu lay xamal noo wéetile yàlla wa axawayhi ak ñaari mbokkam muy fiq muy xam-xam bi lay may bi ngay jàngal nooy jëfee santaane yàlla yi muy julli yeeg woor yeeg aj yeeg yu mel noonu ak tasawuf muy ihsaan muy xam-xam bi lay may ni nooy sellalee jaamu yàlla ga. nee na yàlla moomu kat nga xam ne moo ñu may ñett yëpp maa ngi koy sant ci loolu mu ñu defal. sunnatul waxiid ñooy sunna si aji wér ji nee na ñett yooyu kon ñooy yoonu yàlla mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan. suma salaatu topp xéwal wasalaamu ak mucc sarmada faw ala xalilihi yàlla nekk ci ab xaritam alxabibi kay ab soppe ahmada ahmad. nee na xéwalu yàlla ak muccam guy sax ba faw yàlla nay sotteeku ci kaw xaritu bu yàlla ba soppeem ba muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak i ñooñam mooy ay waa këram ñu nekk ay jullit bokk moom benn famille. maa sixaabi ànd ak saxaaba yi mooy képp ku gëm yàlla ci ay jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku gëm yàlla te faatu ci lislaam kooku mooy ab saxaaba. koo xam ne fekk na fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko te dee ci lislaam kooku mooy ab saxaaba. al mu'mina ña di way gëm al muslimina ña di jullit al kurama ña di way tedd al muhsinin ña di way rafetal. waaw ñett yi ma waxoon léegi muy tawxiid ak liimaan ak lislaam ak lixsaan nee na saxaaba yi dañoo dajale yëpp. nee na gëm yàlla mi ngi ci ñoom ñu wéetal yàlla lañ waaye tamit ñu wéyal lislaam lañ santaane yàlla yi ñu sellal tamit lañ muy ihsaan jaam yàlla gi ñu def yëpp. hada yëgal ne wada yu le way nazamtuhu way naa ko muqaddama muy lu ñu jiital urjuzatan ci aw rajas mooy aw way xeetu way la comme ni ñu wayee téere bi tasawudu sixaar bi noonu moo tudd rajas ak xasaay yu bare bari ci ñu jàng maanaam wayu ni moo ci ëpp daaj bi moo ci ëpp. naafiatun wi am njariñ mukarrama wu duñu teral ne way wi nag maa ngi ko def mu nekk ci daaju rajas nekk way woo xam ne way wu am njariñ la way wu tedd la bu baax la. samaytuhoo tudd naa ko tazawuda sigaari yóbbalu ndaw ñi ilaa jinaanillaahi ci àjjana yàlla ji zil anhaari jay boroomi dex. nee na téere bii nga xam ne nii moom la tàmbale maa ngi ko tuddee yóbbal bi nga xam ne moom la ndaw ñi di yóbbalu aljanna yàlla yi nga xam ne aleykum salaam aljanna yàlla yi nga xam ne ni nee na mooy li nga xam ne daal moom la ndaw ñi di yóbbaloo ci ay topp yàlla ak def lu baax ba keroog ñuy jëm aljanna ndax aljanna lañ bëgg a dem aljanna dafa am yóbbu ba fa yóbbu nit te mooy ragal yàlla. nee na àjjana jooju nga xam ne ay def moo nekk ci suufam di daw ay def yu bare bari dex yoo xam ne nii def yu wuute lañ na ci dox yoo xam ne day def sàngara am ci yoo xam ne day def lem am ci yoo xam ne day def soow comme ni ko alxuraan nett la ci suratul qital. wa asalu maa ngi ñaan allah yàlla rabbi sama borom alqabula nangu ga wala am na ak kóolute kóolu mooy mucc wa safa akuk sell wa tabjila akuk màggal. nee na maa ngi ñaan yàlla mu nangul ñu te may ñu ak kaaraange may ñu ak sell may ñu ak màgg loolu lépp nañ yàlla mën na ko te tële ko kon ñu ngi ko koy ñaan. wa kawna hada nadmi ak nekkuk wi la way qaidan di aji wamate ila sabilihi jëm ci aw yoonam al aqwami wa gën a jub kulla man képp koo xam ni talaa jàng na loolu bokk na ci li mu doon ñaan mooy yàlla na yàlla def way wi mu wommat képp ku ko jàng teg la ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a baax yoon wi gën a jub te mooy as-siraatul mustaqim ku ko jàng yàlla na yàlla wommat teg la ci yoon wi gën a baax te gën a jub.